jërëgëñjëf mbokk yi ñi ngi leen di jaajëfal di kontaan ci yéen di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ñi ngi grand yoof seet si le grand champion ñami-ñami moo war a bëre ak site Faramaaren le 15 décembre fële ci arène nationale ci journée jam production. Ñami ñu bàyyi la nga nuyoo. Ginnaaw ma sant yàlla jot si yeesu kirisa maay sant ma amari di sant sama yaa bu baax a baax a baax di nuyu àdduna di ñuy ñu ma fi nekkal ñëpp ñaanal sampa fu mu tëdd yàlla suuf sedd si koom. Waaw le 15 décembre bi may bëre c' est la ba génn àdduna quoi waaw waaw mu nekk loo xam dana ni. Kon journée kon journée boobu. Jour bu historique la ci yow. Waaw jour bu yéeme na sama sampa si la génn àdduna quoi si la yem 7 ans tamit si suuf. Waaw di ko ñaanal waaw suñu borom dolu ko yërmande moo ñu ko fa fekk ñu fa fekk ñëpp waaw xaree ko àjjana yi maag a maag yi kawee kawee waaw bilaay. Kon jour boobu xam nga li la ci war. Jour boobu noonu dama rek laa dama rek moo ma si war te ndam dama koy am ma regalu ma loolu noonu maa ko fa am de. Bilaay walaay tàllaay si la Faramaaren bu taxawee xeex mu dur ko mu daan bu taxawee bëre ma bëre loo ko daan ko maa mun maa put doole maa gën a fete xale maa gën a soxor maa gën a capable. Bilaay walaay tàllaay waaw yàlla na yàlla def lu gën def jàmmare ba boobu insa allah yàqatul dara jour si mooy 3 waaw laay waxee kon am na ma fu ma taxawee ko waa taxaw dëgër bu wër ngëm-ngëm la rek te am naa ko te am naa pas-pas bi naa ko jox lu moom naa ko respecté waaw naa ko respecté naa ko jox lu moom naa ko bàyyi mu jël temps mais dama ko bàyyi mu jël temps tamit kon il veut déedéet waaw déedéet mënul nekk sax dama koy agressé dama koy lindia maa ko fa am koy agressé dama koy arrivité dama koy lindia lindia arvit yi lindia barrière yi lindia saako yi yóbbu yëpp garan yof kon le 15 du yomb de le 15 du yomb maa ko fa am lamb jii ni mooy loolu lamb big boy la big boy yëpp ñoo ko fa am lamb sax la bilaay walaay tàllaay waaw te ay jàmbaar lañ ay big boy lañ waaw moo tax lamb ji big boy yëpp lañ ci woo gisoo ma fi yaa xadaraay bi site dama koo jëli sànq mu ne ma ñammi du bëre du xeex du def dara lii neex ca lamb ja man maa koy def site bu waxee loolu day wax lu ko neex rek si defet la jóge si defet si defet lay laa koy delloowaat lu garaal laa wax si defet la jóge si defet laa koy delloowaat dafa amel supporter yi bor ci yow mii lay fayee man 5 bor instant laa war a fay 5 bor doo ko tolloo le 5 5 bor 5 victoire laa war a teg la nii 5 waaw laa dig booy te loolu ma maa ko fa am tanaa ko fay booy xam moom ay benn ay ay bor lay wax man 5 laa amel booy maa gën a bëgg làmb ji man sama yaa limoo lay jaay 5 heures matin lay yeew allah allah di ma yeewaale may dem mardi entraînement may gis loolu di si tourner si loolu noonu kon tey bu naa ko génnee si loolu man caaxaaneewuma làmb ku gis sama ëbën presse xam ne ñami-ñami caaxaaneewul làmb man amul làmb bu may caaxaane instant si na Faramaaren bu afi ne pip 30 secondes laa ko may bu ñëwee damay ñëw bu ñëwul damay ñëw mbib bi moo ñu boole moo ñu taqale ko waaye maa ko fa am de bilaay walaay tanaay mais dafa mel li adversaire bi ngay bëreel xamoo ko si na Faramaaren ngay waxal de si na Faramaaren man xam la ma waral man suwaay ma jël ko du man sama coobare sax laminam bu rëy di wër di wër di duul di ratatati moo tax ma jël ko ak booy nii xam nga daa duul a duul ba sama booy mer ne ma ñeme jëlal làmb ji jëlal làmb jëlal làmb ji moo tax ma jël ko micro moo ñu boole te mbib moo ñuy tàqalikoo su ko jàppee mu jeex bilaay di bégee ñoom nee na ñoom ñu yëpp di bégee ñoom jaar di bégee fan nga teg fan nga teg ne boo ko jàppee mu jeex waaw fan nga teg ne boo ko jàppee damaa xam ne maa gën a fete xale maa mun maa bu doole maa gën a soxor maa gën a capable maa gën a entraînement maa gën a ñeme entraînement maa gën a ñeme contact maa gën a ñeme lépp su ma ko jàppee laa ma ci jeex waaw peese na ko roof na ko caxabal mais nee na da ngaa oyof si na Faramaaren ma sama oyofee moom xanaa moom banaana la moom xanaa moom banaana la si na Faramaaren sama oyofee xanaa yow banaana nga yow man ma xam man mooy loolu ma doon dama doon bañ daw violence jàpp naa ko naa sol ko naa ko su ma neew dama koy dàq plaqué bu rafet mais xam nga ñëppay xam ne xam nga appareil fa la fu ma jëm parce que du làmb signature la man gëm naa ne ma si na Faramaaren boo fi sifflé ma jàpp ko daan ko bilaay walaay talaay mais man bugguma ko jàpp sax daan ko dina jël ay coup dina jël ay coup massoir yu bëri nag ay coup yu bëri dina ko jël waaw yow man dama ragal loolu noonu parce que si man alpacino laa bilaay walaay talaay alpacino bu mag laa dama doon wër di xeex dem ba ñu may fay pour may xeex kon du ma si ragal dara bilaay walaay talaay amul fu ma xeexul si garan fi ma damay wër di xeex rek bilaay walaay tàllaay alquranu karim yi noo régle noo ana yar noo rien de tout ay meññeen sultan ki nee nga ñiram bi si na Faramaaren fu mu la jàpp nga xam ne si mi ari mi araari sa ari mi aray sa araali mi aray sa yaxi mi yaxay sa yaaxale mi yaxay sa xóote mi xóote sa xóotaale mi xóote yi tampi pël pël laa la làq nag waaw loolu laay ko pël yi waaw tampi bi gaar mooy zembare mooy def bës mooy tag yaramama lépp
waaw lo deug ñako tampi xana borom xalaas yi loxo du jog balu tax ay sultan ki ne nga yaram bi kep ko ci firi sa jigitaare di ngi ko lem bo mu ro duggal sa pos barki serigne bam xamne dem ya ñew zoxe yi borom pulpuli dara du xew billahi wala taala ma fi ya xadara ya bayani taxaw deugar kecc samedi ñoko fa am fi boy dañuy zembar dañuy foro joie ba fajar mbeur te dana ba fajar dem jeli jugo dara du xew tous billahi wala taala mako fa am mais c'est sank ci mom la joge sank ni dama waxtaan ak mom munama nel ñam ñami adversaire yim doon beurel yeb duñu adversaire man may adversaire am te ma ci gëna saf sido nena ko casse borro bu 300 la te bu boba boy ñokay sedo fi boy ñokay nan wala ivon mo koy mandé mo koy nan billahi wala taala ivon mo koy mandé ivon casse borro bu 300 la boy ben voyage da ngay def nan go mu jeex tak billahi wala taala fi ko ndiawo la ragaluñ dara ci medina mouri ci ko medina mouri nga porte ba medina nga porte ba vivi nara kana teng fi ya tous billahi ma nga fa am ak lepp suma ragalé damay dé suma ñamé damay dé tous dara du xew wa doomu guinéen la lola la lax criole billahi wallahi talay ma nga fa am ci dafa ra ma ren lamborghini aduna ñep bu dé yefu nit la xamna ñu lamborghini man soya nu mu démé la ci dafa ra ma dé war nom doom dara naguma dé su lu waré ndom doom dara waxna ko signature lamborghini manam xolal gan lamborghini manam avance bu yag la quoi avance bu yag bo xam tane man soya dam ci souffrir nak ci avance bi waaso awas bo xam tane ay 5 mois gan mu metti lol ci man instant ay sarax yi beuri sa insha allah rabbin xam ma boy jaay dañ lepp waaw ya tout ici xam ma instant lu dess ñu dinañ ko menté dinañ ko soutenir man ñumay wo ñep di bigué xaj bi ñep barki serigne bam yoruñu dara samay gan lañ samay nit lañ ñumay wo ci media bi ñep gaari deg yoruñu ay millions yoruñu ay milliards mais ñom la andal ñoy samay milliards ñoy samay cefa ñoy samay dollars ñoy samay euro parce que mon ñom la am ñom lay gis évitant éviter bu metté bu nexé mais grand fi fini da am ben business bo xam tane instant ni ñun bëri ñun ñëpp dañu bolo quoi nek ci jamm mais da am bu ko xam tane ni mon soy pitax bu ñul bi borom ndelu dëmm bi té mo tek bot ko moy kan duma wax turam nak waye bu dé nit la mom ak xam ma bu dé nit la dana xam moy waxé fu mu dem yaqal ma dem fo wax ba ko ko téel xom man ñëna ba do yëpp yegg na ko mais lolu grawal du mbeur du dara mais xamoo yalla baxna dal du ndar ci tour kenn mais lama tax moko ni da wote man soyare nga ma ko compte bo xamne ni man mom la rek man faale moko du ndeki du agn du dimbali du dara du yere du tubay du calçon du cuissar du ver du cap kon man ko mama baye man faale moko nama jall ba tiakanya bu gese koy dem bour wala alum kagn wala soprine wala kedugo wala matam wala bambay nako nako fa nday yobale jinne momun dem mon doomu guinéen la mëno ci man xala wala kasira ya ngay sonal sa bop rek barki serigne bamba ya nga wax ñu fo def nday sa karaw bi waaw do jambar do nday deureum billahi wallahi talay dumay wax ragalu moko de wi ma wala waaw yow waaw di set ci nga moy ñam ñam suñu jall ci digënté aselam grand yo di laccé mais dafa melni ko babu suburu nak ñepp ko bëgg ñepp di wacc ko babu loolu lan la digënté mako lol mako dund ak ñom manam lu nice quoi lo xam tane ni manam man dama len jox cieur bo mo sekk grand fini amul kenn ko xam tane man six na la wala soxor na la man bo ubé sama xol légui yu yalla nga di fekk parce que man amul lar du may jappal doom adam mais xam la moma yem ko xam tane man suway teej dañ ya xex jappante xul lo quoi suba wala grand suba su lo ramay sax mu na la nuy mais gi nga yow nga jek jek gis ma ni barré woma absaté woma barki serigne bama la la watani munoma wax buma absaté la tayo bo déwé sama yeko du bo ñew sa dej duma lek ci bu daj bi duma la ñewal jaralo mo sol essence taw dem yof billahi wallahi taala bu ñu ñewate ci combat bi ci ta faramaren su beure kanta combat mako fam isa ala combat bi xol duma koy beure waré man xamna so xexé mu door la nga daan man nono mako ñu door muy daanu dole gor deug tat la arrière fess del la def tangi fess del la def bun bi fess nday del dara du xew def der billahi wallahi taala lu garala la lu met man lu met la entraînement man fitness la nek amitié ñom code ñomay entraînement ko su rosé dima tek lu metti perdio du ma may dara di bégué wala ñom bbc ñom ñep ñom ko su momodo billahi di bégué ñom woy fa nek yépp famille di entraîner salle bi yépp ma di bégué man so way dawra salle jambara champion sama wayla xama billahi wallahi taala yapsa bayfal yapsa borom cité aline saw ma ngay bégué bu baaxa baax sama wayla jambar la billahi bégué aduna amul solo quoi wallahi niki bo mënu ci mom dara baaxu mu dem bu ko yéne safane mais nek do mo ci mom dara defula dara man defuma ken dara ci grand fi mais kumay waxal dama tax may waxam mom ni
manam daf ma togn ci lo xamantene candidat togn bo xamantene manam dama ko tess sama xol té mom xolal barki yalla la fuma yalla deug buñ ko togné da wara jéggalé fuma wo ma wuy ko dégolé mo la xana ni dégolé ma man ko ko non xawma lamu dor mom na don sax marbul mo xam man du janté wamako parce que xol dafa soxor ko soxor je mo xam lo don rek ma do compte mo wala sama digëna manam mom barki serigne baba la la watal ni man xolama ci nit alquran karim affaire du dem buma jaar am nga xay jaay munul ci man dara billahi wallahi taala lumu def ci man day xaar billahi wallahi taala yalla rek la fi xaar niki do soxor ignorable mal appetit mal soba yow ke du nit way han am lo xam tane ni moy lolu quoi billahi niki da ngay dak jambar quoi nek sportif yene nit ki gaan jam nek gor yar nek champion mon dem dem dum bëgg lolu quoi mais gi nga man aduna xolal sunu borom dafa bind tay yamaleul quoi billahi wallahi chaque chose en son temps tout va finir sauf le pouvoir de dieu on dit que c'est la 7 ciel oui c'est vrai mais 7 moins 1 il reste combien de ciel il reste 6 ciel bobo légui ben bi lañuy tim di wër di dul rek yenen 6 ci kenn gisuko wa ñu di naan gis nañ ko sax gisunu 7ème bi gaat kon manam gaan fisan lo fay beut baxul nit kenn dako tek beut amul tetal amul tek beut amul yurndo gaan dako xol nit ci beut gaan dako xolé beutu jaamu gaan barki yalla soxor baxul billahi wallahi taala la mo djie gaan ci bege ñep nak aduna ñep wa di wax sama supporter nañ dalal sen help bu baax luñu yobbu contre may maintien lu ko raw luñu yobbu dal tay li ngay andi ras contact pare feb sultan ki nega yaram bi pare ci box bi ak ko su rasa pare ci entraînement physiquement ci lepp sultan ki nega yaram bi feb esani récupération fo suba may xé dem geej soutine ko ci kocer bot cambren wala dem mala su way bot yam nga xam ken dula wax way yo ñuy daw ba male bu billahi wallahi taala cier mi may deg cier bu garamidine billahi wallahi taala dañuy daw ba male bu koccu ko ci man cier vie ngolo ba male bu koccu ko ciel na damaay daw la la wax deg deg sama ba yaxu darbe tag deet ay ngandi doxot nga yaakar ay doxot la la ay doxot adrama ay doxot cioro loko disa su may daw mo taxol sa mot acteur sa moy bises yi day bay ndax dañ ko ñëmé ñun lamb lek da ko ñu avancé te du nelaw dañ lek avancé daj lu metti diko sax muy metti diko yek cardio diko yek endurance diko yek contact diko yek pep mon koy wadul dur mënuma daan ko xamantene flash day baña gis mënuma daan lama la téma wax ni sama mal mo cœur quoi parce que xamot za mal au cœur parce que xamot pourquoi za mal de cœur parce que ya beaucoup de gens qui me tek beut ya beaucoup de gens qui me tek beut oui mais man teguma nit ken oui qui sont des avis qui sont messages qui sont les part les jambar parce que xam bo nekay jambar am lo xam dara ni do ko def barki serigne baba moi je fais les bas mais c'est pas long dans les bas je peux parler français mais je peux parler français comme je veux quoi mais je peux parler français correctement oui oui je veux tout l'ensemble ma zone 7b grand yof han yokuma dole sama combat bi billahi wallahi taala jappale mo gungé mo waaw qu'est-ce que j'attendre le jour ci oui moi j'attends beaucoup de choses jour le jour elle est mafia khadara bi les mafia sendala mafia tianpul mafia grand midin mafia libre 5 mafia kolda mafia fatik mafia jurbel mafia daru bronson sokor bacho mafia zinga sor linja cité millénaire waaw billahi wallahi taala wo bot waaw mafia 313 ñom ci radio diallo borom ngor waaw ñoko fa am mal di bégué ñom ñep ñu ñew waaw di wona sama combat bi ni dib dund gis mu jappu ci bu baaxa baaxa baax waaw formose mendi da ci jappu baaxa baax ousmane sar da ci jappu baaxa baax ñom momat da ci jappu baaxa baaxa baax ñom ma abdou mal di bégué da ci gëna jappu baaxa baaxa baax waaw di wo dawra sal na gaar mu japp sama combat ko waaw waay djegul quoi ngeen wax tamit naay sama djegul mais amna lo xamne ni manam mo ko togalé bañ ko wax ngeen ñan ngay sant wa ko ndiago ñootal fo sant wa ko ndiago bu baaxa baaxa baax fatuna len tek na len bot sonon na len di len djegul wat bu gëreum rew kam na mon sen dom la quoi putin mo ma yox do le ba ak sa way fatuna ko na waaw mo jola waaw kala ma ko quoi waaw sa tama way la sama nit la sama xalaat ak gel ñu ko ñu ñoo lepp di be nga ndiaya bu ndiaya bu boron son waaw abdou ndiay di be nga ñom neema ñom ñep waaw yaw jambar xam nga taw na bi gan bu bayyi dem lepp ñew ci suma gan na ci moy ñew wa di bëgg ñew ci serigne babu absa
Je suis un peu plus de temps. Digo bege nak absa yo amal jam ko tawfiq amal dana la yalla defal jam ya sa jeuker xam nga nien sey am ay jabon yi barke wa yo borom xol bu nice nga gan billahi amal jam am tawfiq wa mom sama jigen la ko wa di bege tamit ñep di bal ak koñ bi ñep wa di bege ñam neene xam ñam jaare jigen koñ ñep ma di bege waaw puissance no la deme di bege tamit man sama bop waaw waaw surtout lolu nga na sama waaw di dara bege sa bop bege tamit ay sa mbokum beuri xam nga la 15 la 15 kan mo lay ëmb yobul sa mbokum beuri ah la 15 waay serpent noir ay badara boy graaf ay musa jaw ay bari bari ay vengolo ay andokonda xam nga ay var vocal barki serigne bam ñepp lay ngeen bu yobul waay giri perdjo giri perdjo ñepp dañu ñoma yobé sat giri graaf bolo ñepp ma yob graaf ñepp ma yob sat waaw billahi ay jol waal ñepp ma di bëggé billahi ay témas ñepp ma di bëggé barki yalla di bëggé graaf bolo képp ku fay mbeur képp ku fay taxse ma lay bëggé giri perdjo képp ku fay taxse képp ku fay tax ngey ma lay bëggé di ñaan bo yam combat giri bi ñepp da na len yalla may ndam defar len jamm yeen tamit sax ci mo fi ni heure bi ni ba sen yépp da na len yalla defar jamm te da ci yoonu jamm xam nga dimbal len gaay xam nga nek ci ay télé yu mak ay télé yu kawé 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 parce que ay jambar ngeen quoi yeen tok ci télé ni di lek lek bu neex lo xam dara ni mënuñu anké nit mënuñu demandé mënuñu dara wax ci bëré rayu jaay ci fi di ya romu fi ne ngeen wot lu ko di gaan jambar dinañ ci émi wot dinañ wax lu am solo man gaay wara ñu mëna jël quoi télé ci télé yu mag yi borom presse ay champion lañ borom presse ay champion lañ barki yalla borom presse dañu bayyi lepp gaal seen lepp fa dama ci indi dama ñëw pourquoi presse bu leen ci di yow ñëw buñ la fay mané man fay man yalla la vie rare parce que gi nga presse ngay gis ni buñu la yokul doole ñun ñom moy loolon buñu siwé président tax ñu siw ko tek dañ dem bombe domaine bi du ñoti ay wéccet du do walé wuñ ko buñu dé fi lañ koy bay ay ak sunu ay jambar la ñen presse ma di gëreum su rawati na yeen ñaar ni ak ni fi joggé sang ak ñeneen ak ñeneen di leen bëgg yeen ñep daan gaay jappal ci yokul leen doole xam nga esap wone na mëna baata ngeen zembare quoi comme vous veux surtout lolu xam nga sen zé ak lepp wone mëna baa ngeen zembare comme vous veux parce que yeen bu ngeen zembare wul ñi di sétat youtube ak tiktok bi kenn du zembare kenn du zembare ku dem esap du zembare ko yeen ngeen wara mbolli dag sen yaram te du ngeen gañu toj mbar yi sul galas def ko sen bir pos yoko filmé tampi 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 rendez-vous le 15 décembre ñëmi ñëmi 3h la fi quitté waaw 3h la quitté fi cinquième combat la bëre 3h la quitté ram dank may wul toj mbari di ko dugo sa poste bo bi fere jigi tar di ko dugo sa poste jam la wone no ala violence jam rek ram dank première deuxième bu essat ma japp gan gi def ko 3e 4e ñu ñibi jeex na tak wa tambi ay ci mbeur no la démé